mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. seen mbokk daara Abdoulahi Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci subak altine ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jaamu yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc ba bu ñu demee mu mën a kontaan si ñun moom suñu borom. macha allah yóbbalu tey bi dafa ñëw ci lu am solo wax ni ayyaamuna tamdi wa yamdi maaha al umru bi maqadir maktuba laa yaalamuha illa allah yowman ma saarxalu duna amtia ya rabbi jacal wijhati ila aljanna wa ahsin xaatimati. macha allah daf ñuy yee rek ci àdduna ndeysaan mu wax ñu ni suñu fan yi mu ngi dem macha allah nee na waaye suñu dund gaa ngi dem ànd ak suñu fan yi neexul nag de waaye mooy dëgg de nee na suñu fan yaa ngi dem waaye ni suñuy fan di demee noonu la suñu dund di demee ànd ak suñuy fan. moo tax damay wax ni nit ki at yoo am du loo am waaye loo ñàkk la ndax dañ lay budgétiser sa lépp bala soo ñu borom bindee bokk na ci la mu la bindaloon ñaata at ngay dund. ci misaal bu nee la di nga fi dund téeméeri at boo fi dundee 70 ans kon kay xam nga ni li la fi dese mooy fanweeri at noonu rek nga koy natte ci lu mu mën a doon rek kenn ku ci nekk li la budgétiser bu jeexee faaw rek nga dem. mu ni kon fan yaa ngi dem waaye it nag ni muy demee noonu lay yóbbaale suñu dund waaye ci ay dogal yoo xamante ni yàlla moo ko dogal ci ñun bis bu jot ak li yàlla di dogal ci ñun suñu dund gi des hauts et des bas da ci am tey mu neex suba mu naqari suba nga yaakaar dara du sotti suba doo yaakaar mbir sax yàlla indil la ci lu la bett moom daal noonu lay dem rek bis bu jot rek bu ñëwee am lu mu indi waaye yëgal ne saa yu bis bi di dem dina ne la bis bu bees laa woon ñëw naa góorgóorlul ci man. bu ngoon jotee bu dem buy tàggoo dina ne la maa ngi dem loo deful woon ci man dootoo ko ci defati. mu ne nag dogal yooyu kenn xam ko ku dul suñu borom subhanahu wa taala. mu ne bisa ngi ñëw boo xamante ni dinañ dem ci voyage boo xamante ni dañuy dem te duñu yóbbaale bagage te yoon wu sori tariqi tawilun wa zaadi qalilun wa ximli thaqilun fa kayfa yàlla loolu dégg nañ ko ci wayu mag ñi muy wax ni sama tukki bi sori na waaye sama yen diis na waaw waaye li gën a yéeme mooy sama yóbbal néew na te aw ma pexe kon mbokk yi yen ba mu yob foofu mooy yeni bàkkaar yàlla nañ ci yàlla musal yàlla bu ñu yenu ay bàkkaar di ko jëmee suñu borom mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan yàlla nag ma defal sama destination muy àjjana yàlla nag ñu defal destination boo xamante ni ñu dugg ci vol boo xamante ni bu atterrir fa muy atterrir mooy àjjana am visa boo xamante ne bu ñu wàccee duñ fa am benn problème ñu mën ñoo dugal àjjana waaye li ëppati solo yàlla wa ahsin xaatimati allahu akbar yàlla nag ma may mujj gu rafet ñun ñëpp ay coow mujj gu rafet waaye fa ñu teg mujj gu rafet du foofu dee ci lakk dee gu metti yooyu yëpp du mujj gu rafet dee te yóbbaale woo sa iman looluy mujj gu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal kon yàlla nañ am mujj gu rafet yóbbaale suñu iman wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu